kan moo nekk ci kàll kii Fadam kii noonu xool nga ki jàpp Fadam ñu ñëw la ko xool de ay ok ñëw la ko xool de salaamaaleykum. maaleykum salaam ça va sëñ bi. ça va fii la ko ñu Baye Fall. kala nga fi waaw maa ngi nii Baye Fall a ngi nii ça va naka mu. maa ngi nii rek yaa ngi si jàmm. waaw naka koor gi. koor gi kii man Baye Fall laa Baye Fall koor gi Baye Fall. waaw dëgg la man nag Baye Fall lii laa bëggoon location laa bëggoon. lan ma nekk néeg. loolu kay bari na fi ñetti néeg fi amoon ñett waaw. ñetti néeg fi amoon benn bi moom laa jox fa émission bi nekk si kër gi mook jabaram bi beneen bi ana benn dof fi nekk sax dof fi doomu laam la moom ko filul kooku moom filul dëgg la man nag kër lii laa bëggoon. néeg rek laa waaw am problème ba léegi néeg lii lañ koy defee lekk 100 francs 100 francs 100 francs lañ koy defee lekk waaw juumo. déedéet moom maa kër gi sama kanam xool kër la. parce que tili moom yàlla xool fenk nii la waaw. billaahi man maay borom kër salaamaaleykum. maaleykum salaam. Njànku. waaw soxna si na nga def. yaa ngi si jàmm. Njànku yow li ma dégg ngay wax ak ndaw si lan la. toogal toogal Baye Fall doo toog. kii mooy Baye Fall kii mooy Baye Fall de moom lu mu la wax yow yaay Baye Fall. man de wax kii ba xool kii moom mi mais sëñ bi bu kan mooy Baye Fall laa bëgg a xam. waxal lu leer. yow yaay Baye Fall loo fi wax léegi. ba kii Seex la Fall yaay Baye Fall léegi yow yaa joxe location. Sëñ bi wala yow duñ laal duñ laal lu yee. léegi déglu ko mu bëgg li mu wax li mu bëgg dana ko wax nga xaka sëñ bi yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu Baye baax. Fall laa soxla woon. maay Baye Fall. man damaa ñëw fekk ko fii mu ne moom mooy Baye Fall. kon de ma bëggoon benn foo néeg. Baye Fall la. wax dëgg de man ni wax benn dëgg de néeg laa bëggoon nag. néeg. waaw. fii de néeg ni ñu koy luyee neex na neexut. waaw ndax am na ñu ma luyee ci kër gi. waaw ñoom ay 20 000 laa leen di luyee waaye bi dee yow waaw. mun naa la koo defal sax 10 000 mbaa 7 500. loolu moom neex na di. waaw. tonton loolu neex na. ça dépend rek ci ki mu. waaw léegi xanaa kii faay ma nga defal nga ni yow noppil yow. baax na télé bi baax na de waaw non doo yow moom. Baye Fall. toogal doo xam li ma ko. Baye Fallee. nga ne ñaata nga ma koy luwale. yow bi dee yow daal mun naa la ko defal 10 000 ak sa jëm sax mun naa la ko defal 7 500 bu la loolu moom neex. neex na di. waaw waaw. loolu moom du yomb. kuy xalam di ca jaayu. waaw. waaw. léegi kañ la ñëw yow kañ la ñëw noppil rek leel bu ma pare ak moom. léegi kañ laay ñëw. bu la neexee kay léegi boo yoree say bagage bu la neexee ñëw. mën naa ñëw daal di si kon. yow da ngaa bu lay tombale neex. nag kon kay loolu neex na. waaw. da ngaa tombale de léegi moom ginnaaw. dana ma ngoon dana ma ngoon yoo ay njànku teg maa dimbali ngir yàlla. xool bakki dana ma ngoon xam naa la wax mais mënoon naa am waañ si kër gi. mënoon naa am waañ. am na douche am na am na lépp am na sa fuukaay waaw. day kay baa ngi fee salle de bain nag bu la neexee mu ngi ci sa biir. bu la neexee am na douche boo xam te ni ci non biti non la. man moom jox ma sama salle de bain. waaw. waaye nag daa waañ bi moom ma si toggal sama bopp. néeg bi ma la jox nag am na néeg bu mu langatu sama néega tu daa sar. moom neex na di. waaw. loolu. néeg ba moom daa sar moom. dëgg de waaw loolu neex na. léegi moom na dem léegi afale moom mu ñëw jànku. waaw même bu ko neexee tey jii du dem bu ko neexee fanaan. dégg nga. yow xanaa jeexal na wax am nga ci droit de waaw. am nga ci droit kay leer na wala leeru. leer nañ kay loolu kay waaw dama wax sax léegi yow xam nga sa baay dama leen a luye woon. waaw boo mooy wut. waaw dama leen di gën a ndax da ngeen maa sonal ci kër gi. saay nakan kii waaw. ndax moom ñu mën a wér. léegi moom afale sax bu la neexee waaw. maanaam moom nee naa ko doomu la am la bu la neexee génne ko waaw génne ko xala dem xamul laa fekk waaw. dem mu ngi ci néeg bi nekk ci néeg bi déet lu muy def ci néeg bi. nekk ci néeg bi moo yaakaar li mu nekk di doxat moom boobu néeg mbaa néeg boo xanaa kon chaque jour ñu taal ca ci. mais kii sa lan la. dalaam duma dalaam de kii kay. damaa luwe fi léegi kër gi la ne. doo waaw. waaje. kii moom duma mën a moo nekk moom. da ngaa bëgg ma gën a ko. waaw. ci bu lay neex kay. amit day sama bu doxal léegi man naa wutal ay fali fali amul benn problème. léegi kon nag affaire dana dem déet kii boo ko wutalee far yu bari. waaw te man ma bëgg koo def ci sama ginnaaw. kay yow nga sa soxla kon leer na. nga soxla kay très bien yow kay yow daal tonton Baye Fall. waaw xoolal jox ma néeg bi rek yaa ma gën a xam ñu dox. jox ko sa numéro kon kay leer na. na jox numéro pour waaw. ngoon numéro bi waaw. ni ma loo. waaw na ma ko jox léegi bu ma koy joxee doo ko fekkee. xam naa sa jiko. mais ba man xaw ma xool mu ne wéro. dégg nga wéro tooy laay. tey waaw. mu pour mu jox ma sama numéro. wax ko waxale
asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. soxna si am na sama banque bi dama ah sëñ bi taxawal. foo soxee non ko yow. baaxal dimbali ma. sëñ bi teeyal. al banque bi damay ma ne foo soxee ko. soxna si al ma banque ay kii waaw madam. li ma banque bi ay wuy woon madam kii naña kii moom da nga luwee si kër waaw xaw ma dara soxna si damay toog. sëñ bi yow war ba sëñ bi foo soxee sëñ ko bi yow. teeyal. jërëjëf man xam ma la yow déglu ma sa wax jëpp dégg na xam ma la la soxna si jugu jox ma sama banque damay dem toogal jugaloo toogal. Baye Fall mu toog. yow laa wax waxal sa jërbaat sa doom jëm mu dem maa la ab banque foo toog te bàyyi soxna si mu toog. toogal foofu nga yelloo ko yow. sama dara bi dégg naa sa wax jëpp waa jërëjëf xam naa fa may mujj jëkk yéen moom du neex moom. waaw fa may mujj jëkk yéen du neex kër gu ngeen dem nii ngeen fay def. salteel duus yi. kenn xamul nu muy def chaque jour oto manque duus bi ñëw. salaay waaw léegi waaw maa ngi dem si biir waaw waaw kon baax na. waaw léegi yow afale numéro bi dégg waaw du ma ko fàtte. léegi naa la sedd. nga naa la sedd. dégg nga waaw. bu ma fàtte rek waaw du ma la fàtte. Baye Fall. ay boo fàtte waaw nekk léegi ñu ngi ci biir. waaw. ma jógoon la. waaw. waaw.